بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نيجي في القصيدة الزينبية ببتي بالشيخ صالح عبد القدوس. tey ñu war a tàmbalee ci laa ta'mani al unsa zamaanaka kullahu yowman walaw xalafat yaminan takzibu tughri biliini xadiisiha wa kalaamiha wa idaa satat fahiya saqiilu al ashtabu تغري بلين حديثها وكلامها وإذا سطت فهي الصقيل الأشطب وابدأ عدوك بالتحية ولتكن منه زمانك خائفا تترقب واحذره إن لاقيته متبسما فالليس يبدو نابه إذ يغضب إن العدو وإن تقادم نتيري دف لولو نتيري دف وإن تقدم لو أم يو وإن تقدم إن العدو وإن تقدم عهده فالحقد باق في الصدور مغيب وإذا الصديق لقيته متملقا وهو العدو وحقه يتجنب. mu ne ba tey mi ngi continuer ci ay dénkaaneem yu am solo yi nga xam ne mu ngi koy def. mu ne laa ta'mani bul óolu al unsa ku jigéen zamaanaka sa jamono kullahu léppam yow man benn bés nag wala xalafat bu gañoon yaminan ak ngëñ takzibu la mu wax du dëgg, maanaam takzibu dafay nar. nee na bul óolu jigéen sa jamono lépp, bu ko ci óolu benn bés. bu fekkoon ne sax daf laa waatal ak waat dogu ca waat ba sax xamal na la muy wax du dëgg. loolu nag wax dëgg yàlla du jigéen ñëpp, loolu du jigéen ñëpp. dafa am ñu muy wax rek. ñoom la waxoon démb ne ñoom ñëpp ay bagage seytaane lañ, seytaane yoral leen ci loxoom di leen liggéeyloo. ñoom lay wax. ñoom waxoon ne fa jamii'uhunna makaa'idun laka tunsabu, ñooñu lay wax. mooy am na jigéen ñoo xam ne boo leen gisee rek xam ne ñi dëgg ñi ay seytaane lañ. waaw boo leen di gis da xam ne ñi ay seytaane lañ. bu fekkee du ne dañ lay xiir ci seen bopp it ngir yàq sa àdduna, mën nañ laa indil ay soir, mën nañ laa dugal ci yenn pexe yi seytaan yi bëgg a def yëpp ci ñoom la koy jaarale. ñooñu lay wax waaye du ñëpp. jigéen yàgg naa am taxawaay ci diine. am na jigéen ñoo xam ne ñoom la yàlla óolu ci ay yonantu yàlla Isaa ku nga xam ne amul bàyyi yaay la am. lu toll nii ak yonantu nag su fekkee ne yàlla jigéen moo ko ci doy pour mu yar ko, foo nga xam ne kon yàlla màgg na jigéen. kon am na jigéen ñu tedd muy ko laab, di ko tedd, di ko baax, di ko yiw. dégg nga ba yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wala waajuram xoolal ay soxnaam ñu tedd lañu baax lañ. xoolal dégg nga ay sawaaxibaatam ñi nga xam ne ci saxaaba yu jigéen ñi nga xam ne ñoo ñu àndoon na yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ay jigéen nga xam ne ñu tedd ñu baax. jigéen moo njëkk a joxe dégg nga bakkanam, dégg nga ruuxam ci lislaam mi Sumayya. saagal yonent bi xas ko mu ne duma ko saaga, duma ko xas, soo ko deful ñu rey la mu ne rey leen ma waaye duma ko def. ko xam ne boo ko teg kii di wax de. waaw Asma bintu Abi Bakrin doomi Sidna Abu Bakrin ba yonent di gàddaay jugee Màkka jëm Madina Munawwara
làqatu ci xuntu woom ak baayam dégg nga ñoom la Alxuraan di nettali saaniya isnayni iz humaa fil gaari bañ nekkee gaar gi mooy xuntu woowu ñu nekkoon moom Asmaaw moom moo xamoon fan lañ nekk moo leen daan préparé la añ di leen préparé reer den ko dox di leen ko yóbbul dafa amoon sërëm boo xam ne moom la xotti ci digg benn bi moom la xoddoo benn bi moom lay ëmbee lekk gi takk ko ci ndiggam ba nga xam ne dafay ni muy soloo doo xam ne kii mi ngi ànd ak dara am lay laqatoo dem ba àgg fañ nekk mu yor leen lekk gi ñu lekk ko ndànk mu dëpp dem yoonam bi ko espion yi xeefeer yi toppee ba gis na kii xam na war naa xam fi yonent nekk ak baayam ñu ñëw wax ko xeefeer yi dañoo ñëw fekk këram indil ko téeméeri gëléem ñu ne ñaar téeméeri gëléem te loolu moo nekkoon alal ci seen jamono ne ko dañoo bëgg nga jël lii te nga wax ñu fan la yonent nekk mu ne leen bu ngeen ma joxoon àddina ak li ci biiram lu tax ma wax leen fan la yonent nekk ñu mbéj ko dóor ko bam xëm taxul mu wax leen fan la yonent nekk kooku ku màndu la moo tax bu olof di wax ne jigéen soppatuwul wóolu ñooñu bokkuñ ci de ñi taalibe Cheikh Tidiane ñi mu yaroon boppam yi tamit dégg nga ak ñi roy ci ñoom bokkuñ ci taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim dégg nga ñim ne leen yaa ayyatuhal banaatu wala yaa ayyuhal banaatu zaaximna ala naylil ula ma bi abdaanin fala ñooñu uy si ooteem boobu jigéen ñu baax ñi ci ay soxnaam ak ci di ko daggee ci ay soxna baayam ay tantaam ba ci yaayam ba ci ay soxnaam moom Cheikh Ibrahim ba ci ay doom yu jigéen dégg nga ak ay taalibeem yu jigéen dégg nga yi nga xam ne uy nañu ooteem tënku ci ooteem ñooñu bokkuñ ci li muy wax ak bépp jigéen jullit bu baax rek kon dafa am ñu muy wax ak ñi nga xam ne ñoo def seen bopp di bagage seytaane nekk yore leen ci loxoom di leen foyee ñooñu lay wax ak moo tax mu ne ñooñu bu leen óolu dégg nga bu leen óolu mukk buñ mu waatoon xamal ne keroog lañ gën a wax lu du dëgg keroog lañ gën a mar mu ne tuxuri façon yim lay wax nag da lay jàngal niñ mel ak seen melokaan pour boo leen di gis rek nga xam leen koo xam ne dëgg lay wax du ko jaral muy waat du ko jaral muy nekk di la neexal di la jéem a meeb dégg nga di la jéem a piégé du ko jaral loolu yëpp daf lay wax li mu lay wax soo gëmee baax na soo gëmul baax na ndax li mu lay wax sa maslaha la te maslaha moom waaye foo gis koo xam ne daf lay jéem a day naxante di wax di jéem a neexal di jéem a aaral li muy wax di ko jéem a rafetal di ko jéem a kii nga xam ne kii mu ngi lay jéem a piégé dégg nga mu ngi lay chantage rek yow da nga sentir kii ci ni muy waxee ne kii waxu dëgg moo tax mu lay jàngal façon yooyu mu lay wax ne la bu leen óolu nan lañ mel ak nan la ñuy ñëwee ci yow dégg nga pour nga mun leen a xàmmee soo leen déggee ak soo leen gisee mu ne tuxuri yi dañuy xemem loo tuxuri yi dañ lay xiir dañ lay xemem loo bi lii ni xadisiha ci daf lay xemem loo moom jigéen jooju ma lay wax dégg nga façon yooyu ma lay wax bi lii ni xadisiha ci nooy ak dégg nga waxtaanam ci waxtaan wu nooy lay indi thème yoo xam ne thème yu sensible la yoo xam ne mën na cee laal sa xol bi waaw yooyu la ñuy faral di jëfandikoo ñoom façon yooyu ma lay wax wa kalaamiha ak dañuy neexal yow tamit wa kalaamiha ak seen wax bu ñuy wax ak yow tamit dañuy neexal baat di rouler air ak di jéeman di aaral wax ji yooyu di ci dugg dégg nga mën na waaye nag yooyu noonu yi def yëpp xamal ne ay caaxaan bu dee ko gëm de mën na wa isa sa tat bu demee nag ba songu nag bu songee fa hiya moom as saqiilu mooy jaasi ju bees ju ñëw yooyu al ashtabu dégg nga bi gën a ñëw dégg nga jaase yoo xam ne saaxib chutab la chutab mooy jaase yoo xam ne dafa am ay rëdd tere yooyu jaase yooyu jamonoom bi muy waxee jamono yooyu ñooy jaase yi gën a ñëw moo tax mu indi ko mu ne bu songee fu mu dóor maanaam du mooy de te fu mu dóor dana gaañ waaw bu songee rek dana am li mu bëgg te lim bëgg ak ngaañ lay doon dégg nga lay doon ci yow moo tax mu ne bu leen gëm luñ ñu aaral dégg nga neexal waxtaan wi luñ neexal kàddu gi dégg nga bu leen ol xamal ne ñii ci ay pex lañ nekk rek waaw mu ne mu pare ci loolu nag dina eyaat ci yeneen dégg nga mu ne boobu da ngay tàmbali aduwaka sa noon bi taxiyati ci nuyoo foo gis sa noon koo xam ne sa noon la yow njëkkaa nuyu waaw kon ko ne ko moom bu jàppee lu ñaaw wala muy jàpp ay lu bon yow jàppoo ko moom moo ko jàpp rek boobaa lu mën a xew rek moom mooy am gàcce waaye yow amoo benn problème moo tax mu ne boobu da ngay tàmbali bi taxiyati ci nuyu aduwaka sa noonu dégg nga waltakul na waaye nag na nga nekk
minhu tukkee ci moom wala takun na nga nekk xaayifan di aji ragal dégg nga tataraqabu na nga nekk xaayifan di aji ragal minhu ci moom waaye nag na nga waxtu bu nekk na nga am looy bàyyi xel ci moom na nga am looy ragal ci moom ne mun naa indi ay pexe dégg nga mën na laa def nuyu ko waaye bul jaxasoo moom yenn jaxasoo yoo xam ne dana la mën a lor rafet njort gu ëpp ba mu lool dañuy wax ne ñaaw njortu baaxul waaye di foog léeg-léeg baax na dégg nga mu ne del boo gisee sa noonu dee ko nuyu dee ko njëkk nuyu sax bu la nuyu wut dégg nga wan ko ne ko yow jàmm nga am parce que loolu lislaam moo ko digle loolu lislaam moo ko njëkk digle foo ko romb rek nuyoo ko danga koy nuyu ne salaamaaleykum waaw yaa ngi dégg moo tax taxiya la jëfandikoo taxiya ak salaam bokkuñ lu ñu firi taxiya mu nga romb ne ko nii ekkati ko loxo loolu taxiya la waaye dégg nga loolu taxiya la xam nga wax ji la maanaam bu fekk maanaam lay wan na la nuyu ko ak sori ko waaye tamit maanaam jëflante bu rafet waaye bu ko dugg waaw moo tax mu ne wob da ngay tàmbali adu ko sa noom bi taxiyati ci nuyoo waaye nag waltu ko na nga nekk xaayifan di aji ragal dégg nga minhu ci moom waltu ko na nga aji ragal na nga nekk xaayifan di aji ragal zamaanaka sa jamono yëpp dégg nga tataraqabu ngay foglu minhu ci moom ay ne mun naa indi ay yoo xam ne ni bokku ci dégg nga de tu comprendre nga bu baax loolu mu ne wax zarhu na nga koy moytu na nga koy wattandiku dégg nga na nga koy wattandiku illaa xaytahu boo dajeeg moom mu tabassiman muy muuñ mu ne nag na nga ko wattandiku nag bés boo dajeeg moom dégg nga gis ko muy muuñ noonu indi reegoo xam ne ni ak waxtaan woo xam ne wu yaatu yàkkamti nangam rek xamal ne am na lu mu bëgg a def waaw mu ne ndax fël lay su gaynde yëpp du dana mu feeñ naa bu sellam is yaxdabu waxtu bu mere mu ne gaynde ba saa yoo gisee bëñ rek xamal ne dafa mer moo tax sa noonu saa yoo gisee rek bëri xamal ne dafa mer ci ay pexe la nekk pour jéem a def safaan rek reegeeg yooyu yëpp signes yu bëri yeeg yooyu yëpp daf la koy meegee rek pour jàppee la ko nga xamee loolu waaw mu ne innal aduwa naka noon wa in taqaddama wa in taqaddama de moom mu baaxoon dafa mel ni wa in taqaddama lum gëj ahduhu ab gëjam lu mu yàgg-yàgg ahduhu ab gëjam dégg nga fal xeqdu kañaan ga ak coxor ga nekk ci moom fal xeqdu coxor ga baaqin aji des la mu ghayyabun di lu ñu nëbbu fi suduri ca dënn ya mu ne noonu lu ngeen gëj a gisee xamal ne coxor ga nekkoon ci moom ma ngi ko nëbbu ci biir dënnam bu la ko wanee ak bu la ko wanul yëpp ma ngi ko denc loo ko gëj a gis rek teyal ci moom bul wax ne kii xam naa changé na sama gannaaw wala nangam yow baaxeel jëmee ko woon ko ne ko yow baax rek nekk ci yow jàmm rek nga bëgg waaye tamit wattandikoo waaw ndax coxor gi ndax loo ko gëj a gis mu ne noonu indi la addu nekk noonu wa in taqaddama adduhu même bu fekkoon ne dégg nga dafa gëjee ak yow maanaam gëj ngeen a gisee gëj ngeen a déggante gëj ngeen tongu lu yàgg xamoo ci lu mu nekk gëj ngaa dégg xibaaram gëj naa dégg sax ngeen toog a dajee benn place mu ne na nga xam ne dégg nga fa xeqdu kañaan gi baaxee ne aju des la mu nga yóbboon di lu ñu nëbbu fi su dóori ci dënn ya dégg nga wa ida sadiqu ndem ab xarit ndem sa xarit la xëytuhu dangaa dajeeg moom mu tamalliqan muy ñamasle noonu xoolal di firé ne mooy koo xam ne ngay dajeeg moom mu ëppal bu bëgg a dee di dégg nga ci li muy wax ëppal maanaam ku ëppal daal koo xam ne dafa ëppal lool yàkkamti dégg nga dem dayoo yaa ngi dégg mu ne kooku soo dajee ak moom mu lay wan ne ku la bëgg la di la wan ne la daf laa di la foon ak yaa ngi dégg di la foon daal ay façon yoo xam ne daal da ngay gis ne kii nii dafa ci ay jeu la nekk dégg nga ko mu tamalliq dégg nga di la wan yoo xam ne mel ni koo xam ne ku xaaraan ni di ko dunguru ni mu koy neexalee ak
ni mu koy defee pour bëgg moo gën a kii ko fonk xam nga am na ñoo xam ne dañuy topp benn borom xaalis dégg nga bu ootee ñu daw sa kii ñëw teg tànk yi teg dàll yi su àndee ak ñoom dégg nga bu ne diw ñu daw bu ñëw fekk du loolu luñ gëm. fekk dafa am lu ñu soxla ci moom rek. dafa am lu ñu bëgg ci moom waaye li ñuy def nii gëmuñ ci dara. am na ñoo xam ne dañu ànd ak dañu nekk benn sëriñ sax fekk gëmuñ ko fekk dafa taranga wala àdduna mën a yóbbu ci moom dégg nga waaye gëmuñ ko te yàlla tax su jugee dégg nga bu waxee ñu ne këy di kii bu dégg nga bu jugee ñu gaawantu jug di xàll ni di def ay di wane daal ñoom dañoo gëm ñoom dégg nga ñoom dañuy xidma ñoom dañoo bëgg sëriñ bi ñoom dañoo nangam di wane wu yooyu noonu dégg nga yenn xeet la ci dóor xeeti dóor la yooyu noonu ñuy def xam nga mu ne boo gisee dajeeg sax boo gisee sa xarit mu mel noonu foofu wala adu kooku mooy noon bi wa xaquhu te li war ci moom ñu te jënn bu mooy wa xaquhu te mbiram kooku noonu dëgg mbiram ñu te jënn bu dañ ko war a teet kooku dëgg li war ci yow mooy li war ci moom mooy ñu teet ko kooku soo gisee façon nit bu mel noonu ku ëppal dem layoo koo xam ne encore foo gis mu ngi dem waxi dunguru la waxi xaaraan dunguru la jëfi dunguru la li muy def gëmu ci dara dégg nga kooku foo ko gisee xamal ne kii noonu la am na lu muy pexe li muy def gëmu ko nga dégg nga kooku ñu war a moytu la nga xam ne kii dañ ko war a moytu nga moytu ko fan la foofu la yem waaw foofu la yem